aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba may ko yéene yi nga xam ne moom la yéene liggéeyal maam ju baax ja Seexul Xadim mu defe ko na mu ko soobee waaye te mu ànd ko ak mbooleem njabootuk Seexul Xadim gi yëpp bàyyiwuñu kenn. mbokk yi dellusiwaat nañu ci benn ci jataay yi nga xam ne moom la ñu doon def ngir di ko waajale bis bu am solo bi nga xam ne moo nekk suñu kanam muy bisu màggalu ko Isriina Muharram di bis bi nga xam ne moo dëppook bis bi sëriñ bi ñu bisee woon ci dëkkam bu sell bi di Touba. ku ne xam na ne nag commission éducation culture bi ak communication bi dafa nekk ci waajtaay wi moo taxoon ñu amaloon ay jataay yoo xam ne jataay xam-xam la ak jataay yi fàttale ngir ñu mën koo jariñoo. lii nag di benn ci jataay yi ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokkum taalibe sëriñ Massamba Sylla fas yéene waxtaan ak moom ci thème bu am solo. kon xëy na bala ñuy commencer rek dama koy jox mu nuyoo bala may annoncer thème bi bu noppee ñu door a tàbbi ci li nga xam ne mooy waxtaan wi kon sëñ Massamba ñu ngi lay nuyu bu baax. aoudu billahi samii alalim min iblis alcheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. jërëjëf sëñ Badara ñu ngi leen di ziar baax di leen nuyoo ba gën a matale ci lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di bég lool ci teew ci jataay bi di sant bu baax a baax. jërëjëf sëñ Massamba ci nuyoo yu am solo yooyu dañuy dugg rek directement ngir njëkkante ak waxtu wi mu mel ne thème bi ñu jëloon mooy Serigne Touba Khadim Rasoul ak tasawuf fas yéene cee jukki tomb yu am solo ngir ñi nga xam ne ñoo ni bàyyi xel gën cee jariñu waaye li ci jiitu rek mooy baat bi lañ bëgg a xam baatub tasawuf boo ñu ko doon leeral lan mooy baat bi. jërëjëf sëñ Badara baatub tasawuf baatub arab la waaye li ñuy wax ishtiqaaqu kalimatu tasawuf boroom xam-xam yi dañ cee wuute bu baree bari Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu leeral na ko moom ci masaalikul jinaan ci manzuumam boobu di xamle ne tasawuf am nañu ne suffa lañ ci jublu muy ñaari téeméeri saxaaba ya nga xam ne ñoom lañ tuddoon ahlu suffa ñu daan yendu ca mbaarum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga jàkka ji dafa am mbaar mu demoon ba ci ginnaaw ñu doon ay xurabaa yi doxandéem dikk Madina te amuñu fa ay bokk foofa lañ daan toog ku desal lekk indil leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit di leen dimbali moom it baat bi am nañu ne ci suffa boobu la jóge muy firi am mbaar am nañu ne déedéet mi ngi jóge ci safun bi firi sàppe am nañu ne suuf la jóge muy benn tissu bu ñuy wax leen bu ñu daan sol am nañu ne safun gi firi sell ci la baat bi jóge kon mu mel ne sëriñ bi waxaale na ne baat bi daanaka dem na ba àgg ci lu mat junni baat yoo xam ne borom xam wax nañ ci te kenn ku nekk la nga wax da nga koy indil ay lay yu leer a leer yu ñu rafetlu kon loola noonu la baat bi tudd muy indi nañ ci lu mat ñeent yi ci gën a siiw waaye teewul am na yeneen yoo xam ne comme ni ma la ko waxee jàll na ba ci junni ak lu teg sëriñ bi wax na ko ci masalik thumma ishtiqaaqu kalimatu tasawuf muxtalifun fihi bi aqwalin tafi fa qiila suffatun wa qiila saffun wa qiila suufun qiila saffun faqfi wa qiila gayri hadi wa kullun minhum burhanuhu mustaxsanun indahum aqwaluhum fii ala alfin tazid taaddudan naa laha huna laysa yufid kon mu mel ne baat la boo xam ne bu bari ay wax la waaye nag mafhum mi ci boppam mafhumu tasawuf ak suufi inda Cheikhul Xadim baatub tasawuf ci boppam muy xam-xam bi ak ki ko doon ñu di ko woowe suufi muy ki nga xam ne àgg na ci wusul dafa am baat yu nirool yu baree bari te bokkuñu am na lu ñuy wax mutasawif mooy ki jàng xam-xam bi ba xam ko waaye di sóobu waaye àggagut am na ku ñuy wax mutashabbih ki leen di nirulu waaye am na ku ñuy wax xaadim nga xam ne moom dafay liggéeyal suufiyanke bi rek kon baat la bu bari ay coow waaye sëriñ bi ni mu ko leeralee ci istilaahiyan daf ne moom al aalimul mustalzam al aamilu bi ilmihi xaqiqatan wifqal kitaab wa sunna mooy boroom xam-xam bi nga xam ne xam-xam bi dafa tënku ci alquran ak sunna mu di ko jëfe dëgg te boole ko ku sell
xam-xam bi nag ba tey noonu it la xam-xam la al ilmul mustalzim xaqiqatul amal wifqal kitaab wa sunna daa nekk sorewuñ kon noonu la définir tasawuf mooy lan way ko ci mandumaam boobu di masaalikul jinaan wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil ki nga xam ne moom la ñuy woowee suufi mooy borom xam-xam bi am xam-xam bi dëgg-dëgg di ko jëfe su ko jëfee bu yàggee nag day mujj nekk ku sell ci ay nax-nax muy amraadul qulub feebar yi nga xam ne mooy feebari xol yi xolam day fees dell ak i xalaat ak i afkaar yu jëm ci borom bi subhanahu wa taala mu dagg nit ñi baleen jublu boromam waaye mu yamale milliard ak donj suuf mu yamale ab diinaar ak donj suuf diinaar bu ñu ko doon misaal sunu xaalis tey milliard lañ xam million nitu suuf yi dëgg mooy kooku kon fasaara saafiyan min al akdaari mumtaliul qalbi min al afkaari waaye munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan diinaara aynin bil madar nga xam ne dafa yamale ay milliards yoo teg ci kanamam moo ko ay doon ji suuf la yamale xàmmewu leen kooku mooy suufi piir moo tax ca mujj ga mu leeral ko wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw la fadu daawan ala al maarufi nee na képp koo xam ne lii ma wax noonu nga mel kooku suufi la waaye képp ku melut noonu nag di woote woo sëriñu suufi da nga koo woote waaye doonoo ko nekkul nag nit ki lu mu woote rek loola la dëgg-dëgg fil xaqiqa kon loola mën nañ koo tënk ci baatub tasawuf bi fi mu jóge ak yu mel noonu yëpp Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wax na ci wax ju am solo nee na tasawuf xam-xam la boo xam ne dañ koo tënk ci juróom ñetti jikko ba ca njëkk mooy saxaawu Ibrahim tabe gi yonent Yàlla Ibrahim tabe woon ab suufi day tabe sëriñ bi ku jàng mbindam da nga ci gis lu mel noonu rida ishaq ngërëmul yàlla sabru li ayuba ni mëne woon a muñ ab sufiyanke day mën a muñ isharatu li zakariya xurba li yaxya nangoo tumuranke wa tasawuf li Muusa selluk Muusa alayhi salaatu wasalaam siyaaxa li Isa nangoo touriste nangoo tukki yonent Yàlla Isa wal faqru li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangoo ñàkk ab suufi day nangoo dund ak ñàkk ndax yoon sasam ak ñi ko waroon lépp ñëpp ci loolu la leen yar moom ci boppam gis nga ko addi yi da ko daan wër ci minbar bi ba du am fu mu jaar waaye bu jógee day joxe di joxe ba du am lu mu yóbbu kër ga dégg nga suñ day Aïcha ne kër gi daañ toog ñetti weer cin du fi tàkk lu may ndox ak tàndarma doo nga fi am lii gis nga ko dafa ñàkkoon ba yoon sam tudde ko aba turab ndax suuf si rek la daan tëdd néeg bi dañu ne sijaada wala basang gu ñaga sa fa nekkoon benn bis dañu ne Fatima da doon liggéey ci mahjuul mooy xaj ci li ñuy wax xottun wëtteen day dem liggéey ci ñu fay ko mu dikk jënd ci dugub bëgg a togg laax togg ba pare waaye yàlla dikk yalwaan mu ne nañ ko jox lépp nga xam ne ñoom ñëpp ñi waroon yonent bi ar-rijaal xawlahu ci ñàkk gu metti liñ doon dund kon tasawuf te mën a am lu ne nag mën a am lu ne waaw mën a am lu ne ba pare wan ko ginnaaw ndax loolu mooy dëgg dëddu kon baat bi loolu lañ ci mën a leeral bil ixtisaar ci tënk. macha allah sëñ Massamba li nga ci leeral am na solo dañuy bañ a xuus xëy na di ci indiwaat yeneen di lëndëmal waaye liñ ci mën a gën a jàpp rek comme ni nga ko waxee mooy ni ko ku tedd ki Seexul Xadim leerale mooy borom xam-xam bu sell waaye te tënku ci alxuraan ak sunna loolu rek danañu ci doy ak nam ko leerale ca waya macha allah ñu ngi lay jaajëfal ci laaj bu am solo boobu mel na ne ku ko déglu di nga xam dëgg-dëggi baat bi waaye nag ñu bëggoon a jàllal rek ci beneen laaj mooy lii di fiq ku ne xam na ne lu am solo la ci diine waaye war gi mu war a jiitu tasawuf bëgg nañ nga dellu suwaatal ñu ci. Sëriñ Tuubaa dafa jàngale ci tasawuf bi mu incarné wala bi mu woote xam ne nit ki mënul sóobu tasawuf te xamul fiq ba pare xaqiida moom muy tawxiid daa mënta ñàkk kooku mooy tax nit ki doon ab julit ba pare moo tax waaye fiq lay wax ne bala ngay sóobu tasawuf dangaa war a xam-xamu fiq mooy lii tax nga mën a fiq ak juróomi ponk maanaam islaam ak juróomi ponk yu mu am dafay mel ne kon islaam moo amoon waaye xam-xam bi koy théorie moom la ñuy wax fiq xadis omar yi ba la ca wàcc mooy iman islam ihsaan iman la koy jàngale moom la ñuy wax tawxid islaam xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy wax fiq ihsaan muy rafetal xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy wax tasawuf léegi nag sëriñ bi moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne fiq daa war a jiitu
bala ngay wax tasawuf. nit ki moom tasawuf mënu faa nekk mukk te déggul fiq amul ab yóbbal bu doy sëkk ci fiq kon wujubu taqdimul fiq ala tasawuf moo tax mu ne ki nga xam ne dafa jiital fiq ci tasawuf loolu mooy li war a am mooy loolu waaye képp koo xam dafa neenal fiq soobu tasawuf nag ak sa jaamu yàlla ulama sharia dañ la àtte ci àdduna boo muy tut faat sa bakkan comme ku mel ne Xallaaj joxe nañ ci misaal ba mu ne maa yàlla sharia xamuñu loolu dañoo àtte rek fuqahaa dañoo àtte rey ko kon loolu la doon junju ñaareel bi muy tasawuf moom képp ku ko amul jullit bu amul tasawuf bu amul ixsaan boo demee ca sunu borom subhanahu wa taala da ngay alku ca yàlla kon bii pour àdduna la waaye bii pour àllaaxira waaye ñoom ñaar ñëpp dañuy àndandoo pour àllaaxira dëgg-dëgg boo ko xoolee dañoo mënta ñàkk laazim ak malzum la li arab di wax laazimul benn mënu cee dem ba morom ja kon sëñ Tuubaa lim jàngale mooy dañ leen di boole ñoom ñaar moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa du tafassuqin sarixin fa arifi wa man yakun nag bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu wa man tafaqaha wa tasawafa jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba nee na sëriñ bi ñu war a topp mooy bi boole fiq ak tasawuf ñaari yépp mu xam ko xam bu wér kooku mooy kii yoo topp ku dul kooku kenn waru koo topp kon li mu jàngale foofu lu leer la waaye ci tasawuf ngay gis sëriñ boo xam ne dane suuf yi la ba pare xabla ak baada bu juumee julli sax mënu koo defar xam nga ne loolu iddaa lay doon woote ko lay doon waaye taxul mu doon ko kon sëriñ bi loola la ci leeral muy lu am solo kon fiq mooy jiitu tasawuf door cee topp pour nga bokk ci tariqa insilaak soobu ca faaw nga xam fiq ba pare door a jël tariqa ba wird wa ndax wird wa mooy la lay cay boole dëgg-dëgg aywa kon loolu lañ mën a leeral ci tomb boobu ci tënk ngir waxtu wi. macha allah ci leeral bu am solo boobu ndax bu fekkente ne dégg nañ dëgg-dëgg ni nga waxee mel na ne fiq moom maam lu ne mën naa ñàkk moom des moom. te bu fekkente ne dox nga te yoroo ko daanaka mën naa lëndëmal sax xëy na yoon wi ngay dox ndax nit ñi mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg ci li ngay dox waaye bu fekkente ne moom nga jiital doo am jafe-jafe ci li ngay dox ndax atte yi ci la nekk doxin wi tamit pour mu rafet faaw nga boole ci fiq bi nga xam ne moo ñuy atte te it lu baree bari ci sunu diine moom moo ko leeral waaye sëñ Massamba dañuy jàllal rek ci beneen tomb waaye ci sëriñ bi ndax ku ne xam na ne sëriñ bi mu jugee taxawal yoon wi wala tarixatul muridiya taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ak soññe yi ñu ci doon soññee waaye lépp rek mi ngi ko fondé ci tasawuf ñu dellu siwaat ci point boobu. jërëjëf sëñ Badara Sëriñ Tuubaa dafa sonne xam-xamu tasawuf ndax tasawuf daa bokk ci asaas yi fondement yi nga xam ne moo fondé yoonu murit dañ naan ay fondement am tasawuf a ci jiitu ndax da ko tënkee da ne mubaadi yi mooy principe yi nga xam ne moo tënk yoon yi moo ko téye al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi xam-xam bu am njariñ ndax moo composé yi ñu doon wax muy tawxiid fiq tasawuf waaye jëf xam-xam bi day ànd ak pratique day ànd ak jëf ak teggin yu sunu borom gërëm mooy taalibe bi wala suufiyanke bi day am kersa digganteem ak boromam ni nga amee ay teggin sa digganteeg nit ñi noonu nga amee teggin sa digganteeg boromam ba boo làqutoon ci néeg gëm ne am na lu lay muraqaba lu lay fuglu la nga fay def lépp mi ngi koy gis nit ñi gisuñu la waaye loola maa ngi lay gis kon ay teggin da caa bokk kon tasawuf mooy fondement tariqa yoonu murid nag da ko tuddee tariqatu al muridiya suufiya la sunniya la tajdidiya la mustaqilla al jaamia allati tartakisu ala al iman bi tawxid wal islam bil fiq wal ihsan bi tasawuf kon yoon la woo xam ne muridiya la ko tuddee wala baat bi sax ñu bari nee nañ ñoo ko sos waaye ay taalibeem noonu lañ leen di woowee waaye suufiya la waaye da koo teg ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dikkoon ngir tëj tamit ngir yeesal diine ci waaye tamit lu beru la loo xam ne dafa wuuteeg turux yi ci des am nañ ak wuute lool waaye bu boole la mboolem li am njariñ jaami maani taarifam daa boole li am njariñ lépp waaye génn lépp lu ci bokkut kon da ngay def farata ba mu jeex takk nga def sunna ba mu jeex takk nga def li ñuy wax tatawu muy coobarewu muy man duubaat yi mag ñi am na ko bu ko ci doon wax sëñ ma bànji bu ma juumul ne ko foo jóge mu ne ko jóge naa dëkk sàngam dem dëkk sàngam mu ne ko lu tax su ma leen laajee ci ay dëkk rek ngeen ma foo jóge li ma bëgg nga wax ma ko mooy ci farata laa jóge dal ci sunna noppaloo ji ca man du tasawuf
ay tatawuwaat la boo gisee wirdu yi fi mu ko dugal di ginnaaw tàkkusaan ak suba nawaafil raatib amu fa sunna amu fa am vide foofu la ko dugal kon da ngay def farata ba mu jeex takk nga def sunna ba mu jeex takk waaw bëgg nga ñàkk temps maanaam loxoy neen lañ dawut nangu kon nga gis ne kon tasawuf mooy fondement tariqa Serigne Touba radiyallahu anhu kon daa woowoon taalibe yi tamit jëme leen ci xam-xamu tasawuf ndax xasida gi mu tëggee allahu muhammadu maa ngi koy gis ci buntu saal be ad'u ilal ilahi la ci wax bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila lillahi ad'u bi tasawufi maan makarimul axlaaqi wa huwa samia kon li mu woo taalibe yi mooy fiq tawxiid ju leer fiq tasawuf kon loolu mën nañ koo jukki ci di wane ne yoon wi kon yoonu tasawuf la donte ñu bare bari xamewuñ ko noonu waaye yoonu murit yoonu tasawuf la tasawuf nag mooy wérd waaw mooy wérd mooy da ngay ni ma ko waxee da ngay topp farata ba mu jeex nga dem ci sunna ba mu jeex nga topp tatawoo kon amul luñ koy jame wala luñ koy boo doon wax da nga naan julit bi mat ba motti mooy suufi ki mat ba motti nga xam ne mboolem lu lislaam di digle rek la ci gën la def sëriñ bi loolu la tànn moom ci aw yoonam muy tariqa tasawuf kon no loolu doy na ci baat boobu ci tomb boobu. macha allah sëñ Massamba kaddu yi am na solo loolu wax dëgg yàlla li ngay wax xëy na leer gi mu leer moo tax xëy na duñ ci sawar sax di ci jaaraat yenn détails yi waaye daal liñ ci mën a jàpp daal mooy xam nañu ne moom sëriñ bi ñoroon na ko tasawuf joroon na ko lool ndax boo xoolee yittiwoo woon na ko waaye li gën a am solo rek mooy cëslaay li nga xam ne moom la jiital ci yoon wi maanaam moom la fondement wee yoon wi ci tomb boobu nga doon jeexale sànq waaye bëgg naa ñëwaat ci beneen laaj mooy sëriñ bi xencu gi mu doon xencu téere tasawuf yi nga xam ne loolu xëy na ci njëlbeen gi la ba loolu xëy na mën nañoo jàpp ne moo ko poussé mu gën a sóobu waaye tekk yoon wi ci yoonu tasawuf. jërëjëf sëñ bi sonne woon na lool kutubu suufiye yi sonne woon na ko coono boo xam ne dajale ko ngir li ahlu tasawuf borom xam ne tasawuf yi bindoon li jiitu woon li tiñ bind ko dajale ko di ko liir ànd ak di ko dajale ci ay bibliothèque wala ay bërëb ngir ittewoo gu mu ittewoo téere yi ndax téere yi ca nga mën a xamee dëgg gaañe yoon wañ jaaroon la jiitu ca la ko tàmbalee ci Seyxu Suyuux imaam Junaydi doonte noonu suñu Seyxu Suyuux mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu waaye la ko tàmbalee foofa di wàcc téere yiñ ci bind yépp wala yi ci gën a siiw yépp da ko doon wutlu di ko dajale di ko liir di ci sonn boole jóg di siyaare ji mawaadixu saalihiin nit ñu baax ñi bërëb yi ñu leen denc xam nga Cheikh Sidi El Kabir ba mu koy seeti ca gànnaar di siyaare ji barabam di siyaare ji gox boobu Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi door a gane jamono kon loola yàgg na lool mu yàgg ittewoo yu mel noonu di dajale téere yi di ko am di ko liir comme ni mu ko waxee loola misaal mi ñu ci gën a joxe mi gën a jege rek mooy kii daf ko nettali Cheikh Mamadul Bachir daf ne Cheikh Mamadul Moustapha moo ko wax ak bàyyi taxam sëñ Massamba wane ko sëriñ bi de li nit ñu baax ñi bindoon ci tasawuf tem siiw te ñu xam ko téere yi nga xam ne xam nañ leen néewaa na nga gis bu mu ci liirut ay yoon bu mu ci amul woon nga xam da koy wutlu fu mu mën a nekk yenn yi Égypte la koy jëndloo yenn yi Mauritanie la koy jëndloo ñu jëndal ko indi ko yenn ñu sëf ko ci ay giléem yenn ñu sëf ko ci ay bateau waaye dana dikk ba agsi ci moom nga xam ne téere yi yépp daanaka ci bari teg na ci bëtam mooy tax lim mën a taalif ci tasawuf mu xam fu muy jaar wan yoon lay jaar moom ngir mën a jàngale ngir mën a talxiis tamit ngir mën a tënk ko Masaalikul Jinaan ab talxiis la ab résumé la ndax daa fekk liñ biddoon ci tasawuf lépp daanaka la ci ëpp solo mu jël ko way ko ci junni bayit wala lu teg tuuti kon loolu la muy wane mooy sonne gum sonne woon téere tasawuf yi ak niti tasawuf yi Chadali yi def na ci ñoom ab diggante bu yàgg-yàgg seeni téere mu liir ko lu mel ne kutubu ibnu Ubbad Zaruq ibnu Ataillah bu dee ci Tijaani Jawahirul Maani bu Cheikh Kitaabu Rimah bu Cheikh Omar Foutiyu ak Jeysh lu mel ne Yaddaali ibnu Mattal saaxibul Quut téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko amoon saaxibul Maddaqal Ihya Ulumuddin yëpp da ko amoon
ak li ñu nettali ci imam Junaydi ak sirri siqti ak maaruful kurxi yépp da ko amoon yor ko loolu la muy tegtali moo itteewoo woon yoonu tasawuf kon ba tax bi muy woote ca la woo taalibe yi jëmale leen ca kon moo tax taalibe bi war a fonk lool tariqatul qawm li ñuy wax tariqatul qawm kon loola mën naa ko jàppe kon ab jukki bu ma war a leeral foofu rek waaw kon Ibnu Ataayillah Dalaa'ilul Xayraat téere yu bare bari ni mu ko defee ci tasawuf ni la ko defee ci fiq Muxtasar Xalil da koo mokkaloon Cheikh Ahmad Basir nee na sëñ Moon Musaa ko nettali ak sëñ Masamba Muxtasar Xalil bii nga xam ne madhab Malik moo tënk fiqu madhab Malik sëriñ bi da koo mokkaloon am na ñu ne saraa na ko sax donte gisuñu ko risaala bu Abu Zayd al Xayrawaan téere Sànnusi yi yooyu yëpp tabarakallah da ko amoon kon loolu doy na sëkk ci macha allah sëñ Massamba ñu ngi am mbégte lool ci kàddu yi jaajëfal nañ la bu baax a baax waaye bu ñu jàngatee rek tomb bi nga mujj wax rek mooy te gum ko yittewoo woon day wane ne sëriñ bi li muy def xam na fu muy teg tànkam maanaam làmbatuwul ndax ni nga waxee mel na ne def na ci temps bu baree bari ngir gëstu ko waaye jaraloon na ko lu ne bay wayaat yoo xam ne sax xëy na téere yoo xam ne nit ñi fàtte woon nañ ko mu jël ko di ko tënkaat ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu kon loolu liñ ci xamee daal mooy sëriñ bi xamoon na bu baax a baax li nga xam ne moom lay def ba waral mu jiital ko ci yoon wi beneen laaj bi xëy na li ñu dese ci waxtu bëreetul mooy ku ne xam na ne am na ñoo xam ne xëy na ñi ngi ŋàññ yoonu tasawuf wala niñ koy xoole bokkul ak xëy na niñ ko war a xoole ñooñu it sëriñ bi lan la wax ci ñoom. jërëjëf sëñ Badara sëriñ bi mooy tandikuloo woon na lool taalibe yi ko topp ñuy neenal tasawuf ci boppam di ko bañ a jox yitte lim bëggoon mooy ñu jox ko yitte kon daana leen mooy tandikuloo loolu lool sànni tasawuf ca ginnaaw mel ne soo koy wax nit ñi léeg-léeg dañuy dégg dañuy jàpp ne lu yàgg ngay wax fekk li ñu nekk mu yoonu murit mooy yoonu tasawuf waaye duñ ko xamee noonu kon loolu ŋàññi woon na ko lool ba xasida gi mu tëggee yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum yéen nit ñi jaamu leen seen borom boo demee maa ngi ci wax waylun liman zahida fi dhikri wa fi lfiqhi wal xadiisi wa tasawufi alkande wala xuru mbugal ñeel na ki nga xam ne dafa dëddu wan ginnaaw téere bi ak fiq ak xadiis ak tasawuf kon yooyu yëpp dañoo doon benn maanaam pour nga sóobu tasawuf faaw nga ne ci yooyu yëpp boo demee ci maxaaliqu niraan tamit wax na ko fa sàggane tasawuf bu ko benn murid def wala takun muntabida sharia fa nabduha ila rada daria sharia bul ne dama jàpp tasawuf sharia sama yoon newu ci comme ni ko ñu bari di waxe boo waxee julli ñu ne seen yoon newu ci koor seen yoon newu ci bare bari nee na bul sànni sharia ca ginnaaw loolu alkande la lay indil ci alkande la lay yóbbu ci kàmbuk alkande la lay daaneel di wax ne alquran moom ku ko dul wettalikoo seytaane mooy doon sa wettal man lam yakun yu annisuhu alquranu fa innama yu annisuhu cheytaanu te ku ray fiq ray xadis la ngay dundal mooy lu bon rek ngay mën a dundal wa man amaata alfiq walxaditha fa innahu qad ammara alxabitha te ku bàyyi tasawuf wan nga ginnaaw ak njub foo mën a jëm tamit ci cànkute nga jëm wa kullu man qad taraka tasawufa fa innahu anil uda tasawufa kon loolu wax ju leer a leer la ci ay waxam tëb dal ci kaw ñi nga xam ne dama ko boolewaale ko rek dañoo raddu tasawuf dañoo ŋàññi tasawuf xëy na ñii ŋàññi tasawuf it damaa jàpp ne tasawuful baatil la ñuy ŋàññi waaw muy tomb bi ci topp tasawuful baatil la ñuy ŋàññi waaye tasawufu sunni moom bi Sëñ Tuubaa nekkoon damaa jàpp ne nit waru koo ŋàññi ndax nee naa la da ngay def farata ba mu jeex nga topp sunna seen système lépp ba mu jeex nga door a noppaloo ji ci tatawoo coobarew kon kooka jàpp naa ne kon ñi nga xam ne dañ ne tasawuf wérut bi si fa ama dàq tasawuf yëpp ñooñu Sëñ Tuubaa daf ne dafa waxal waxi boppam ne xult wax naa man Sëñ Tuubaa ne maas gi ci jamono jii de dañoo réere xam-xamu tasawuf neenal aw yiwam et dañoo réere tamit ne yoonu tasawuf moo la yóbbu ca xadratullahi alquds ca xadra borom bi subhanahu wa taala dañoo réere tamit ne tasawuf mooy xayra duxri mooy ngën gi ndaxañteef li nit di wut ci àdduna ak àllaaxira ci lu baax lu mën a doon mooy tasawuf li suñ borom di fayee ca yow mu taxaabun bis penc la ca gën mooy tasawuf dégg nga
daale ne dañoo réere ne tasawuf mooy ngën gi xam-xam xam-xam yépp tasawuf a ci gën ndax mooy sellal sa digganteeg sa borom. kon taalibe bi ci la war a jeexal ak dundam tàkk daal ne dañoo réere ne tasawuf mooy lii tax nit ki am istiqaama ak njub tege ci yoon moom rek mën a teg nit ki ci istiqaama daal di koy way ne qultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufi fa xayran ahmilu id jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jila wa jahilu bi kawnihi xayra duxri yowma taxaabuni id il hawlu xadar wa jahilu bi kawnihi xayra alulumi yafni lfata umrahu fihi umum wa jahilu bi kawni istiqaamatan wa manaahu lfata min almalami. kon ñi nga xam ne dañ koy diingat ci jamono Sëñ Tuubaa nee na kuy diingat tasawuf da nga nuur ci bàkkaar yi gën a mag kabaayir yi booy faatu moom ngay faatuwaale waliyaatu billah. kon loolu lu garaaw a garaaw la. wa kullu man yaduumu daa inkaarin bihi mada dahri bil istijaari te jajjoo benn yoon fa innahu yamuutu bil israari ala al kabaa'iri bi addalil baari. kon loola la muy tekki mooy am gu xam-xam bi am solo ki koy diingat xëy na tasawuful baatil moom dénoncé woon na ko ca masaalikul jinaan wan ne lan mooy tasawuf bi nga xam ne baatil la ay caaxaan la waaye bii dëgg tege ci sunna moom ci la nekkoon waaye wax na bi baaxut. Seydi Hadji Malick it boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin noonu la ko leerale. kon mag ñi leeral lañ lan mooy tasawuf bi baax bi tege ci manhaju yonent bi sallallahu jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon tomb boobu wala ñaari tomb yooyu kon loolu laa ci tomb. macha allah leer na naa ñu mel na ne kon buñ ko déggee mel na ne képp koo xam ne da koy diingat rek xëy na ñàkk xam rek moom moo tax mu di ko diingat ak ñàkk gëstu ndax sëriñ bi wax li gëstu na ko jox na ko yitteem ba xam na ci loo xam ne képp ku ko xam da nga sóobu ci yoonu tasawuf. kon mel na ñu ngi ñuy signalé waxtu wi jeex na laaj bu mujj bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee jeexale waxtaan wi mooy sëriñ bi ak sóobu gi nga xam ne moom la sóobu woon yoonu tasawuf. sëriñ bi radiyallahu anhu sóobu gi mu sóobu woon yoonu tasawuf wax naa ne borom nafaxatul miskiya asiratul bakkiya ñu di ko wax di ko dàkkantale as Sinqiiti rek ci gàttal moom ba mu jàngalee tasawuf Sëñ Tuubaa ponk yim tënk yim sukkandiku ba pare xanaa moo bind Fathul Kaafi al baaqil mumit fi sarfi tawajjuhi kulla mubaarisin yamut. nee na bi mu gisee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne yakunu fi axiri zaman ubbaadun juhaalun wa ulamaun fussaaqun bu ñëwee ba ci mujjug jamono danañ gis ay jaamukati yàlla yoo xam ne duñ xam dara ci fiq duñ xam dara ci diine waaye danañ gis boroom xam-xam yoo xam ne ay saay ay kàccoor la ñuy doon. nee na ba mu liiree ba mu gisee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooja ci la wëlbati bibliothèque am lépp téere sharia la cay def tawxiid fiq tasawuf kon sëriñ bi ca loola la nekkoon sóobu gi mu sóobu yoonu nit ñi yoonu gaañi dafa jàpp dafa shiddatu tamassukihi bi shariatul mutahara wala haqiqatul munawwara tar gi mu taroon ci jàpp gi mu jàpp sharia ju laab ji ak dëgg-dëggi haqiqatul munawwara muy tasawuf mooy dafa gis ne tasawuf léppam xifdul anfas la loolu mooy lan mooy dabtu waxtu maanaam nit ki tënk temps bépp mu sacrifier ko jeexal ko ci ak jaamu yàlla ñoom noonu loolu lañ gis ñoom ñàkk temps sa temps bépp nga jeexal ko ci jaamu yàlla looy def rek ci jaamu yàlla ngay jeexal sa waxtu yëpp mu ne ahlul xaqiqa ñoom daawuñu génn ci xaddu sharia maanaam nit yi tasawuf yi luñ mas a def rek ci sharia lañ koy teg luñ def rek yow mi koy gis yaa ko xamut waaye boo leen ko laajee ñu leeral la ko ci sharia doonte dafay niru léeg-léeg lu wuuteeg sharia waaye fil xaqiqa sharia rek lay doon waaw ñoom xam nañ fi ñu ko teg sëriñ ba mu waxee lool da caa teg laaye ji borom bi di wax wa kaana waraahu malikan yaxudu kullu safinatin xasba xam nga xudar bi mu àndeek Muusa ci gaal gi bënn lu gaal gi dafa jaaxal Muusa gaaluk jàmbur gi mu yóbbaale nu nga di ko bënn ndox mi di ñëw ñuy tànq di tuur waaye la xudar gis te du yonent Muusa di yonent te gisu ko mooy dafa gis ne ci teeru bi am na buur bu fa nekk bu dëng boo xam ne buñ dikkee day nangu gaal gi gaal gu rafet gu fa jaar mu nangu ko léegi na ko bënn ba gaal gi ñaaw ba du ko nangu te pourtant Muusa mooy yonent bi mënta gis loolu xudar di ko gis te xudar du yonent nitu yàlla la waaw loolu lay tegtale mooy topp gi ñu topp sharia ba mat sëkk
dañoo jaamu yàlla nu kenn jaamawut yàlla moo tax yàlla ubbil leen ci buntam yépp kon daf daan jàngale ne jullit bi daal dafay nekk ci diggante ñaari kaso yi kasob sharia ak kasob xaqiqa dégg nga sharia da koy tëj walif ak mooy yàlla waaye xaqiqa maanaam xaqiqa da koy tëj walif mooy yàlla ak biir sharia nag mooy yàlla ak biti la koy tere waaye xaqiqa mooy yàlla ak biir xam nga dafa am feebar yoo xam nit da koy am ci xolam muy iñaan rëy naw jëf puukarewu bëgg daraja bëgg siiw yooyu ay feebar la tasawuf nag moo koy faj mooy médecin bi koy faj yi ci des nag yu zaahir yi jaamu yàlla ak zaahir gi moom fiq a koy lijjanti waaye tasawuf xol moo tax ñoom ñaar dañuy ànd foo leen fekk benn mënu cee beddiku ba morom ja ndax nit ki bu kawam rafetee muy julli di jàpp sonn jaamu yàlla ak zaahir te biiram bon lool feebari xol yépp ne ci moom benn la ci fajut ba mu wér kooka ëllëg bu dajeek boroomam jëf cëpp day du am benn njariñ kon looloo tax sëriñ bi ñaar yooyu la boole woon ci li may tëj rek muy baat bu mujj bi daana wax ne li ma leen digal mooy zaahiru sharia ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ci topp kooka fu mu mën a nekk ma nga ci sama ndigal waaye képp ku ci topput fu mu mën a nekk sequt ak man dara kon loola yépp ay ndénkaan la yu mu daan joxe di wane ne moom ci yoon wi muy jaamoo yàlla ci fiq mooy Malik madhab Malik waaye ci tasawuf ci yoonu gaaña tasawuf la jël moom ci xaqiqa tasawuf la jël kon ñaar yooyu loolu lay tëje incha allah di wax ne loolu mooy fi ñuy yamale kàddu gi incha allah comme que waxtu wi dafa gàtt. macha allah jërëjëf sëñ Massamba Sylla ci waxtaan bu am solo boobu ñuy fàttali ne thème bi ñu jëloon mooy Serigne Touba ak tasawuf waxtaan na ci wax dëgg yàlla point yu am solo tomb yu am solo macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te di la sant di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ni bàyyi xel di leen jox rendez-vous rek ci sunu yeneen jataay incha allah wasalaamaaleykum.